asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info comme niñ koy defee saa su nekk ci seen biir émission Univers Politique di dalal ay kàngam di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy actualité yi lëmb yi nga xam ne moom mooy mim réew tey nag ma ci dalal ki nga xam ne moom mooy docteur Mamadou Habibou Diagne nekk président de l'Alliance des Verts. tey nag laataa ñuy tàmbale waxtaan bi nag dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi Habib ñu ngi lay nuyu. bon maa ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm si seet bi ngeen ñu seet si di nuyu seen ñi leen di suivre yëpp si internet beeg seen ligne éditoriale yëpp. d'accord comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek war a waxtaanee lépp li nga xam ne moom mooy actualité politique ñu gis ne nag jamono jii nii li nga xam ne moom mooy actualité bi fës muy élection législative bi ñu jëm aussi tamit li nga xam ne moom mooy parrainage bi indi problème ci fi nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi waaye aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy parti au pouvoir aussi tamit jàpp ne li nga xam ne moom mooy parrainage lu am yoon la ñi nga xam ne ñooy opposition bi aussi tamit jàpp ne parrainage bi waruta am ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi monsieur Diagne tey ji ana lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom mooy parrainage boobu. bon c'est vrai que parrainage bi indi na wax ci wàllu kujje gi ci wàllu pouvoir bi ku nekk waa pouvoir bi génn nañu ne parrainage bi baax na kujje gi tamit am na ñu taxaw ne parrainage bi dañ ko waroon dindi bon ñun nag comme ay parti politique lañu nekkuñu au pouvoir mais dañoo xam ne rek suñu participation taxawaay ci élection yi loo xamante ne aussi dañoo war a joxe suñu kàddu bi ñu xoolee parrainage bi xam nañ ne du loo xam ne yomb na lu tax yomb na mooy aujourd'hui parti politique bu ne walla coalition bu ne da nga war a góorgóorlu ba li nga xamante ne moom la ñu soxla ci nombre de parrains yi nga mën ko am pour nga mën a bokk ci élection yi donc dafa nekk sooy xool benn genre présélection ñi nga xamante nag ñu ngi naan bëgguñu mu am c'est pas parce que mënuñu am parrain ça moom aussi da nga koy xool parce que ñi koy wax ñëpp c'est des partis très représentés yoo xamante ne mën nañu am parrainage coalition aussi yi nga xamante ne ñu ngi koy xeex c'est des coalitions yoo xamante ne aussi ku leen xool di nga xam ne war nañu mën a parrainage mais ñenn ñi dañ ko teg ci wàllu yoon parce que comme nee nañ CEDEAO dafa joxe injonction que ne parrainage dañ ko war a génne ci ay élections ci bépp réew bi nga xamante ne da nga tënku ci charte CEDEAO foog naa ne waroon nañ ko mën a aussi jàmbate xoolee noonu mais comme dem nañu ba loi bi génn na ministère de l'intérieur bi nga xamante ne moo war a organiser élection yi dugg na ci ba joxe les modalités ba nit ñi commencé ko je pense aujourd'hui fi ñu toll nii mooy ñu jéem a liggéey kenn ku nekk bëgg a dem élection pour am parrainage c'est pas parce que sooy uti parrainage da nga ko accepter walla su fekkente ne da nga ko compte da nga ko mënul am vision bi dafa nekk beneen vision parce que soo koy def analyse sur droit ñenn ñi CEDEAO la ñuy teg ñenn ñi aussi soo koy xool ci démocratie citoyen bu ne dañ ko war a mën a may tant que mu ngi wàccoog charte réew mi yoonu réew mi su bëggee dem élection mu am condition yu mu war a demee élection mais xool nañ ne parrainage bi ñun su doon suñu sago du am mais comme mënuñu ci dara te dafa war a am ñun fi ñu toll nii ñu ngi pare pour jéem a xool nu ñuy demee gis ay sénégalais yu ñu wóolu yu ñu mën a parrainer pour ñu bokk ci élection yi incha allah. donc yow bu ñu la déggee mooy ànd nga ak li nga xam ne moom mooy le président de la république li nga xam ne moom la def muy parrainage bi. nee naa c'est pas parce que soo nee ànduma ci day deñ soo nee ànd naa ci aussi dara du changer comme yoon la et puis réew mi ñi organiser élection yi nga xamante ne actuellement ñoo nekk au pouvoir nee nañu parrainage day am na fu ñu ko teg. ñun mënuñu doon dara lu dul jéem a góorgóorlu ut parrainage baax na ak baaxul yooyu yëpp débat la boo xam ne ku ne am nga ci opinion ak idée mais en tant que parti aujourd'hui Alliance des Verts su doon suñu sago parrainage du am mais comme am na nag dinañ jéem a góorgóorlu suñu bëggee bokk ci élection ñun ak suñuy coalition nu ñuy fexe ba am parrainage.
d'accord Alliance des Verts nga nekk li nga xam ne moom mooy président bi ñu gis ne li nga xam ne moom mooy élection locale yi ñu génn nii Alliance des Verts fësuñu tellement comme par rapport ak yeneen parti yi ñu doon gis lan moo waral loolu. affaire da ngeen naan Alliance des Verts nekkuñu si woon coow loo xamante ne dinañ ko indi si presse bi élection locale yi dem nañ si coalition bu ñu doole coalition alternative les Verts moom la ñu demee. bi ñu si demee aussi bi ñu defee une évaluation on a à peu près plus d'une 60aine de conseillers et on a gagné benn municipalité ñoom rek alternative des Verts ñoo ko gagné ce sont les écolos kooku dama bëgg nit ñi xam ko gagné nañu benn commune on a fépp fu ñu participer sur les presque 39-40 communes yu ñu postulé woon yàlla def na am nañu plus de 60 conseillers kooku dara la am na ñoo xamante ne amuñu loolu te ñoo parti yooyu dañ leen di dégg donc aujourd'hui on a fait une très bonne participation c'était aussi pour la première fois que des écolos def coalition uniquement des écolos dem ci élection locale so loolu aussi il faut que nit ñi xaw ko prêter attention tuuti donc sooy xool on a à peu près plus de 10 000 voix sooy xool en tout en moyenne donc aujourd'hui je pense que les écolos aussi mën nañu xam ne am nañu kàddu ci réew mi parce que résultats yi locaux yi wane na ko. d'accord résultats locaux yi wane na ko ki nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy Alliance des Verts tey jii nii mën naa ne du ma ne yéen a ngi ci parti au pouvoir mais aussi tamit du ma ne yéen a ngi ci opposition bi ci ban position ngeen taxawee actuellement. xam nga mooy li may wax souvent xam nga aujourd'hui débat bi dafa war a nekk benn débat boo xamante ne yéen journalistes yi dañ ci am wàll pourquoi parce que ñun suñu langage sax langage opposé je vais m'expliquer kan la ñuy opposé wul peuple bi parce que ñu nekk au pouvoir peuple bi moo leen fal majorité soo ne da ngay opposé wu ñoom parce que da ngay bëgg ne yaa ngi opposé wu sur la majorité bi leen tànn dama bëgg langage politique ñu indi ci léegi benn ay innovation mooy kenn dootul waxati opposition dañuy wax des courants de pensée aujourd'hui moi je préfère ngeen ñu vous les écolos que ngeen ñu ne parti opposition ça dama bëgg mu leer yeneen courant de pensée aussi mais sooy xool aux États-Unis lan la ñuy wax dañuy wax les libéraux les républicains et les démocrates actuellement en France lan la ñuy wax dañuy wax gauche ak droite la majorité présidentielle mais moo opposant Afrique lay nekk di tourmenter bopp nit ñi te loolu su amee rek day indi une pensée négative parce que on va vers une position d'opposant et opposant sooy xool dafa mel ni koo xamante ne lu ñoo mu contesté ñun nekkuñu ci dynamique boobu nekkuñu au pouvoir parti lañ boo xamante ñu ngi liggéey pour dem au pouvoir te suñ koy def dañ koy def dans une logique constructive kooku dama koy wax dama bëgg presse yëpp journaliste bu ku ci wax tey ñun bu mu ñu wax parti opposition nee na le courant des écolos loolu moom vraiment loo xamante la ñun moom la ñu nekk donc opposant ñàkk opposant yooyu yëpp ku nekkul au pouvoir exercer woo ko ça veut pas dire que tu es contre le pouvoir tey ñi nekk au pouvoir am na lu ñuy def loo xamante ne suñu programme mu ngi ci donc dañ koy apprécier mais nag am na loo xamante ne aussi bokkuñu ci vision bokkuñu ci gis-gis moo tax ñu bëgg Sénégal yi wóoluñu ba ëllëg lu ñu leen laaj ñu mën ñu di dénk seen kàddu. d'accord comme ni mu ko waxee nee na bu ñu leen wooweeti parti opposition donc moom la ñuy bañ a dégg mais tey jii boo déggul opposition aussi tamit di nga dégg parti au pouvoir parce que ñaar yooyu ñoo fi nekk te comme li nga wax tout à l'heure souligné nga que ne ñoom ci boppam li nga xam ne moom mooy parti au pouvoir am na vision yoo xam ne nuroo ngeen ko am na yoo xam ne aussi tamit àndoo leen ci donc tey jii nii bu la tey président de la République maanaam Benno Bokk Yaakaar tey bu soxla woon li nga xam ne moom mooy l'Alliance des Verts tey jii lan nga leen di tontu. Bon ñun aujourd'hui lu ñu yàgg def la contribution ñu ngi contribuer par nos idées ñu ngi contribuer par les politiques suñu yenn intervention yu bëri soo ko gisee suñu parti suñu xalaatee ci benn domaine dañ koy partager ñu nekk au pouvoir parce que aussi du parti au pouvoir parti pour exercer le pouvoir pour un temps bien déterminé su temps boobu jeexee majorité des Sénégalais suñu demee ba gis leneen lu ñu gën a wóolu dañuy jël ñooñu teg leen ci pouvoir donc aujourd'hui ñun sur le plan éducation souvent dañ ciy wax dinañ joxe suñu vision
sur le plan infrastructure ñu ngi joxe suñu vision tout le temps l'adossant nag ñu ngi koy adossé sur la logique écologique le développement. Donc aujourd'hui nous ne sommes pas nous n'avons pas une pensée négative ñaawuñu njort voilà du ñu parti boo xam ne dafa ñaaw njort wala boo xamante ne dañu xëy lu ñu neexee ñu teg ko ci bopp nit ñi wax ni non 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 suñu logique gu parti nekkewul noonu même ñoom li ñuy def suñu ci d'accordul aussi du ñu wax baaxul parce que am na Sénégalais pour ñoom nangu nañ ko donc pour respecter Sénégalais yi dañu naan suñu gis-gis nii la weesu na lii éducation par exemple ma joxe benn exemple nous on a un programme boo xamante ne pour ñun ëllëg éducation primaire de 7 ans à 13 ans dafa war a nekk gratuité au Sénégal kooku moom bokk na suñu programme lu mel noonu tey suñu ñu nekk acteur exercer pouvoir bi woowoon dinañ bokk ak ñoom loolu ne leen bon ñun vision bi lañ am te nii lañ ko war a mën a defee loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne nag bon heure bu jotee rek yomb et puis heure bu ñu amee moo l'occasion pour joxe suñu gis-gis dinañ ko joxe. Et vous n'avez pas répondu à ma question sama question tontu woo ko mais le fait que ngeen rallié wu ci li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar. non xam nga aujourd'hui ñun suñu demoon bay na la dañuy rallier Benno Bokk Yaakaar mooy suñu principe bu parti dañ koy teg fële te nekkuñu foofu réew nag dafa am foo xam su fa tolloo tey amatul vision njëriñu sénégalais la tey suñu demoon ba xam ne jàppale sénégalais yi si benn pàccu liggéey pour réew mi taxaw kooku loolu moo ñu tax a jóg parce que bu leen fàtte parti bu boo xamante nekkagul au pouvoir gis-gisam mooy ëllëg su ñëwee si au pouvoir fekk dëkk bu taxaw dëkk buy dem dëkk buy dox nga xamante ne liggéeyam day yomb moo tax tey suñu amee gis-gis bu ñu war a bokk waa ñu nekk au pouvoir dañ koy bokk ak ñoom ne leen nii ak nii la bon demee nag su fekkente ne ñu yor réew mi yaakaar nañu am nañu xam-xam boo xamante ne war nañ leen mën a jàppale du caag ñu dañuy ñëw jël suñu kii nekk si non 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 dañoo am logique même ku ñu mëntee àndal aussi saa yu échéance jotee dañoo am suñu plan politique et dañoo am aussi suñu programme politique moom mooy suñu priorité aujourd'hui. D'accord, loolu mooy seen priorité aujourd'hui ñu gis ne jamono ji ñu toll nii comme bu ñu waxee élection législative ñi nga xam ne moom mooy waa coalition Yewwi Askan Wi woote woon ab ndaje waxte di maanaam ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ne moom la ñu war a investir ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi mu indi nag ay débat yu bëri ñenn ñi jàpp ne aussi tamit ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo génnee woon communiqué boobu que ne li muy wax ay naxee mbaay kase la ndaxte ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall mun code électoral bi permettre ko mu doon candidat ci li nga xam ne moom mooy wàllum élection tey ji alliance des Verts tey lan moo ci seen xalaat. bon xam nga tey ku mel ni monsieur le maire Khalifa Sall dafa am lu ñu bokk mag moom mooy Grand Yoff ñoo ko bokk dafa bokk ci Grand yoo xamante ne aussi mën naa ne ñoo ma yar parce que sorewul fi ñu dëkk bi ñu nekkee xale ci mouvement football nawetaan ay yooyu yëpp daan nañ ci daje. élection locale yi passé maag moomu bokkoon liste pas yi 2014 donc liste am la ñu bokkoon ci laa nekkoon conseil municipal mais terul woon doomu Grand Yoff ñoo booloo woon dem jëli mairie bi temps boobu sax bon ñu ngi ko jël ñu ngi ko doon xëccoog ki nekkoon premier ministre au temps mais Khalifa dafa nekk sama grand frère suma mag koo xam ne dama ko yéene jàmm te je suis son jeune frère xam na ko fu mu toll am na ñoo xam su ma gisee dañ naan Khalifa mu ngi lay laaj mu ngi lay nuyu may yóbbante nuyoo ci Khalifa mais dafa nekk nag yàlla dafa def ne ñu dénk ma parti moo koy jiite dëkk Grand Yoff donc naturellement base du Grand Yoff aussi ñoo ko bokk mais su doon suma sago tey Khalifa lépp lu doomu Sénégalais réew war a mën a am comme yelleef ci réew mi yàlla may ko jox ko delloo ko parce que nekkoon na maire de Dakar nekkoon na maire bu Grand Yoff nekk maire de Dakar liggéey na man bi ma koy xam yàgg na boobu j'étais peut-être étudiant temps boobu il était jeune dans le PS donc li ñu seq moo bëri sama soxna bi may sëyal
yaayam ak Khalifa presque ñoo jàngandoo donc koo xamante ne tey su ma toogee ak moom jàmm laa ko yéen jàmm la may yéene donc tey su doon suma sago Khalifa ñu permettre ko mu mën a taxaw fépp lu sénégalais am kàddu ci réew bi pour def ko ñu may ko possibilité am na nag lu jot a am yooyu yëpp moom li may waxe mooy dëkk waxtaan la yàlla sax souvent soo ko tooñee baalu ko ni nga ko war a baaloo dalay baal nit warul am lu muy téye nit ba nga xamante ne war nit mën a sonn loolu dama koy wax parce que yàlla rek fi nekk tey ki nar a nekk ëllëg président de la république yàlla bind na ko ba pare coow léegi da ngay nit ñi dañuy sonn rek su waxtu bi jotee rek mu indi ko Sénégal yi nangu ko et puis ñu dem donc Khalifa li may ñaan mooy ñu jéem a fexe mais nag si njëkk teraanga fitna bañ a am coow bañ a am peut-être suñu dem gis sax kilifa diine yi kilifa aada yi ñu waxtaan ak ñoom ñu waxtaan ñi nga xamante ne war nañ mën a fexe ba mu bokk si élection man loolu lay ñaan tey Khalifa tey ñuy daje campagne électorale Grand Yoff mu ne ma grand ma ne ko grand mu ne ma boy ça va ma ne ko ça va bonne chance loolu c'est un plaisir donc aujourd'hui li may ñaan mooy yàlla def lépp gàllankoor yi mu nekk si moom yëpp yàlla dindi ko jàmm ak salaam ba mu delloo si ay droit am war a mën a postuler nekk député élection présidentielle su jotee aussi su yàlla nee day bokk mu bokk ku war a gagné yàlla da ko koy jox kooku amul problème. kooku amul problème waaye li jaaxal askan bi mooy que ne ki nga xam ne moom mooy président leaderu Pastef bi moom mi nga xam ne ki nga xam ne mooy Khalifa Sall moo nar a doon seen candidat aux élections législatives sans négociation boobu nag moo jaaxal askan bi yëpp sans négociation boobu est-ce que du créer problème après. bon xam nga leader politique bu ne da nga am sa fugu da nga am aussi ta manière de te faire comprendre par exemple man soo gisee leader boo xamante ne laa yàlla def na su may wax damay wax lépp teg ko ci jàmm tey parce que li may wax xam naa naka laa ko war a mën a waxee ba Sénégal yi dégg ko kooku aussi nit ñi dañ koy xam leader nag bu wax ku nekk tu es libre de penser wax li ngay wax mais li ma xam ba xam mooy dëkk bi dëkku yoon la Sénégal yi jàmm lañ bëgg Sénégal yi am nañu problème mu éducation am nañu problème mu santé am nañu problème mu assainissement am nañu problème divers donc aujourd'hui li ñu war a def mooy ñu jéem a xool ñi nga xamante ne ñoo seq ku ju politique bi ñu jéem a doxinu tey ak jàmm ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk réew mi mais moomuñu réew mi am na fan suñu fa tolloo ay nit lañu comme ñun dañu xalaat comme ñun toog ñu wax ak ñoom ñu ne leen lii moo war a mën a am te mooy jàmm réew mi ñi si war a wax si mu jàll mais fitna waruñu ko fi yee et jeunesse bi aussi souvent dama koy wax dañoo am jeunesse boo xamante ni aujourd'hui dafa vulnérable parce que am na souci formation jeunesse bi am na souci emploi jeunesse bi am na souci cadre d'existence bu xamee c'est décent jeunesse yi ñu xool seen waajur yi pour dimbale leen donc jeunesse boobu soo ko fekkee mu toog dafa mel ni boule de feu bombe boo xamante ni soo ko ëffee rek mu exploser loolu nag ñun leader politique yi dañ ko war a xam que jeunesse bi aujourd'hui dañ leen war a woo ci jàmm ak salaam génnee nit ñi ci mbedd mi ñu xeex di xuloo ay du yem ci boppu borom l'exemple on l'a vu. est-ce que tamit docteur kii dogguma la est-ce que tamit leader politique yi nekkul aussi tamit seen intérêt personnel moo leen intéressé ñoom dafa mel ni askan bi ñoru leen. bon xam nga mooy li may wax souvent politique bu njëkk ba bon man yàlla def na ak sama yenn moroom yi am nañu chance su def école de parti. Parce que bi ñu nekkee jeune nekk au niveau du collège lycéen bi ñuy def classe terminale on faisait des écoles de parti chaque mercredi am na parti bu ñu nekkoon dañu doon woo chaque mercredi ñu toog ñu envoyé quelqu'un mu ñëw di ñu jàngal les idéologies le comportement qu'est-ce que réew mi lan lay xaar ci yéen malheureusement loolu nag dafa amul leader yu bëri yi ngay gis nii am na ñu bëri ñoo xam ne mosuñu jaar école de parti donc doctrine boobu da leen di manquer. Le besoin de comprendre quel est ce rôle ci société bi loolu leader am na leader yoo xam ne xamuñu ko li ñu xam mooy dañuy génn woo activistes yi fii woo les peut-être porteurs d'opinion
ne leen bon lii baaxul ne leen génn ci mbedd mi loolu du réew kenn du ko yoree noonu. opposant nag lenn dafa am ni ngay opposé woo bés bu la yàlla yóbbu pouvoir soo moytul noonu ngay diriger te loolu c'est tellement dangereux. Donc aujourd'hui li ma foog mooy nous les chefs de parti nous les politiciens on a besoin d'être formés kooku dama koy wax dañoo soxla aussi ku ñu former si gis-gis ak wàll ni nga xamante ne moom la ñu war a au moins gisee réew jaay réew lañ war a opposé wu bu lañ li ngay gis yeneen dëkk yi mais doo ko gis fii on pense que soo saagawul rek tekkiwoo soo waxul tekkiwoo yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ne nag dañ ko war a éviter. dafa nekk loo xam ne dañ ko war a éviter di leen fàttali toujours que ne ñu ngi ci seen biir émission univers politique tey ñu dalal fii ki nga xam ne moom mooy docteur Mamadou Habibou Diagne nekk président de l'Alliance des Verts ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi. xam naa ne sax mën naa ne seen alliance des Verts je ne pense pas que ñu mën cee xuus mais il faut ñu wax ci parce que c'est d'actualité muy li nga xam ne moom mooy le cas affaire Ousmane Sonko Adji Sarr nga gis mu ne suscité na ay débat yu énorme si moom mooy médias yi aussi tamit homme politique yi tamit ku nekk di ci wax ñu gis ne aussi tamit ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko génn na wax ki nga xam ne Adji Sarr aussi tamit génn na wax tey ñi nga xam ne ñoom ñooy alliance des Verts sortie yi nga xam ne Adji Sarr def na ko at Ousmane Sonko at li nga xam ne moom mooy problème bi nga xam ne amoon na fi mois de mars dernier événement yooyu indi fi mën naa ne de nombreux mën naa ne décès yi bëri woon na aussi tamit dégâts matériels yi aussi tamit bëri woon na tey ana lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu tey ñu amaat ci 1 an tey ci événement mars yooyu. waaw bon di wax ji sax dama ne woon dootuma si wax parce que bu mu doogee am daaw génn naa def naa si sortie yaakaar naa nit ñi am na ñu ko dégg am na ñu bëri aussi rafetlu woon nañu suñuy kàddu actuellement ñun suñu doctrine parti daf ñu mayul ñuy wax lu ñu leerul wala ñuy dugg si wax joo xamante day yee fitna mais li ma war a mën a xam rek mooy loo gis dañ si war a maandu tey li may ñaan rek mooy le président Sonko position bi mu nekk aujourd'hui position la boo xamante ne mënuma lu dul di ko ñaanal jàmm dal ko muy am jàmm parce que chef de parti la comme ni ma nekkee chef de parti donc dañoo war a yéeneente jàmm lii nag loo xamante ne vraiment su ma si jéemee wax vraiment damay génn sama doctrine parti ou bien damay wax lu ma leerul en tant que jullit wax yoo xamante ne tey vraiment comme nekk ni si ay loxo li may ñaan rek mooy jàmm am si salaam ba kenn ku ne fitna génn si yow nga toog say njaboot parce que wax ju ñaaw dafay topp nit dina dem ba topp say sët ak say sëtaati sët loolu dafa baaxul moo tax dañoo war a góorgóorlu Sénégal di wax bu rafet su am lu ñaaw su amee sax soo ko mënee nëbbal nit nga nëbbal ko man loolu laa gëm parce que dama koy xoolee sama bopp tey bëgguma ma génn wax bu ñaaw ñu wax ma ko même su dee benn militant moo nekk alliance des Verts dina ko naqari donc loolu aussi dañ koy xam te nit ñi aussi di def une politique saine adversaire politique du ennemi da ngeen bokku leen gis-gis rek mais du ennemi ëllëg seen ñaari doom yi mën nañu ànd ba sëy ainsi de suite yooyu yëpp nit ki da ngay sóoraale lu ñëwagul vision boobu moom laa lay expliquer doctrine parti dañ ko jàngalee tur parce que dañu doon jàngal ne parti politique dafa am loo xamante ne dafa nekk ci biir kumpa la kumpa boobu nag mooy war a tax kenn ku ne soo nekkee ci parti bi da ngay moytu parce que kumpa bi xamoo lu neex la xamoo lu naqari la moo war a tax aujourd'hui tey et puis je lance un appel à tout le monde que ñu jéem a adversaire politique yi du ñu ay adversaire politique adversité mën na nekk sens positif comme sens négatif mais adversité politique bi ñu am c'est dans le sens constructif kenn ku ne da nga am gis-gis beneen pour Sénégal te gis-gis yooyu pour njariñu Sénégal yi la ñu kenn aujourd'hui dama koy wax toujours benn Sénégalais gënul bëgg Sénégal beneen Sénégalais bi y a aucun Sénégalais qui aime plus que le Sénégal que notre Sénégalais kooku bés bu ñu ko xamee rek yëpp dina am ci jàmm donc li may ñaan mooy coow li daal ñu yàlla def ci jàmm ak salaam daal ba wax bu ñaaw bañ ci amati fitna bañ ci amati ba léegi lépp nga xamante ne daal neexul yàlla ci wax ji daal ñu génnee ko Sénégal.
ñu génne ko Sénégal waaye aussi tamit mënuñu cee génn pour l'instant ndaxte ki nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko nekk chef de parti est-ce que problème affaire de viol bi nii mënu koo indil problème ci li nga xam ne moom mooy carrière politique am. xam nga man dama respecté déjà samay loi réew dama respecté sama justice su réew. Parce que ñi fa nekk ay c'est des hauts cadres ay sénégalais yu am mérite comme ñoo xamante ne daje nañ université bi ñu fa nekkee ñoo xamante ne tey domaine bi ma nekk lépp lu ma fa am comme mérite ñoom am nañ ko aussi si wàll bi ñu nekk donc ñoom dama leen di respecter donc wóolu leen aussi si seen liggéey maintenant li nga xamante ne nag moo war a mën a génn si wax ji yëpp moom laa doon expliquer. nañ jéem a fexe daal ba Sénégal bu ne jéem a dellu ci say droit ba nga xam ne loo bëgg a Sénégal yàlla may la nga def ko parce que tey ku yàlla ne di nga falu nit mënu ci dara ak lu ñu la mënta teg sa kaw yàlla dina la fal gis nañ yeneen tey jaaroon nañ fa yooyu yëpp c'est des exemples religion yi dañ ko wàccee pour ñu ci xalaat di jël exemple kan moo gënoon sonn le prophète Mohammed paix et salut sur lui kan moo gënoon sonn le prophète Moïse kan moo gënoon sonn Jésus-Christ le prophète yooyu yëpp c'est des exemples yoo xamante ne dañ ko war a man doctrine boobu dama koy dund que ne tey fi ñu war a egg ADV fu mu war a egg doomu aadama mënu ko teree egg parce que yàlla moo koy def dina fexe ba Sénégal yi nangu ne ñii njëriñu réew mi lañ ëllëg keneen na mi ku mu doonoon aussi dama koy nangu tey ñoom ñëpp su doon sama sago ñu bokk ci ay élections ñu am benn gàllankoor et puis ñu dem que le meilleur gagne man loolu laa gëm aujourd'hui Sénégalais yi ñooy jugé ñu bàyyi leen ñu jugé et tout le reste man foog naa ne daal c'est ay wax la yoo xamante ne war nañ ko mën a épargner suñu réew mi parce que aujourd'hui on a besoin d'éduquer nos enfants xale yi tey li ñuy seetaan télé di ko dégg du ñuy dem sax ba dañuy tiit ñoom est-ce que suñu mag ñi lii lañ leen la seen parents yi yaree woon je dis non aujourd'hui il faut que ñu xam loolu et puis bon moi je pense que comme li ma la wax rek wax ji dama si maandu man ba xam ne ay doomu sénégalais ñoo ko séq donc war nañ ko mën a régler entre sénégalais ba wax ju ñaaw génn si lu war a ñaaw aussi yàlla rafetal ko man loolu laay ñaan yàlla. loolu lay ñaan yàlla ñu gis ne heure gi dab nañu laataa ñuy jeexal rek am na benn point bu ndaw boo xam ne dañ ko mën naa ne dafa ma sax échappé woon muy li nga xam ne wàllum élection locale élection législative ADV day participer ci élection législative yi wala. waaw suñu coalition alternative des Verts réunir nañu ci les jours yi passés parti bu ne wax nga sa xalaat def nañu évaluation xool ne fañ la ndax dañuy dem wala duñu dem am na ñaari parti yoo xamante ne déjà muy Alliance des Verts ak parti Naataange Suxal Sénégal bu présente ma war a gànn diriger ñun jot nañu juboo ba yaakaar nañ ne daal suñu yàlla maye que war nañu mën a participer ci élection yi ñeneen ñi aussi mais su doon suñu sago écolo yi ñooy dem listu écolo man maa ngi naan chaque jour sama rêve bi njëkk aujourd'hui mu doon genre challenge mooy ñu dem élection ba am groupe parlementaire di waa groupe parlementaire nag da ngeen di wax xam nga 12 députés 10 députés bëri na mais yàlla mën nañu ko may ci kàttanam mu doon groupe des écolos pour ñu am au moins la possibilité suñu demee as mu changer lu bëri li nga xamante ni fi mu toll nii pour yaakaar nañu ñun suñu gis-gis moo gën a baax pour Sénégalais yi bon loolu nag ñu ngi koy dox parrainage bi ñu ngi commencé mobiliser suñu militants yi ci dans toutes les régions commencé nañ sax di kii parrainage yi donc lu ñu des mooy ñu mettre en place la machine pour que yàlla su defee ñu am parrainage yu baax yu ñu mën a participer ñu xool caution bi ñu si liggéeyee pour aussi déposer ko yooyu yëpp daal fi ñu toll nii daal xanaa yàlla ne duñu participer mais suñu xel ak suñu yéene yëpp mooy élection locale yi bu neexee yàlla dinañ si participer et yaakaar naa ne ba suñu jànnoog Sénégal yi ba wan leen suñu programme dinañ ñu pousse ñu dem assemblée waaw. looy tàggatoo ñu joxe dig daje beneen yoon ci yeneen jotaay. bon li may wax rek mooy maa ngi remercier bépp journaliste commencé ku si yéen ak yeneen organe de presse en ligne papier tout parce que yéen da ngeen am njëriñ si réew mi lu tax da ngeen am njëriñ si réew mi mooy dafa am loo xamante ne yéen vous êtes mën naa sax ne mën nañ leen qualifier comme des éducateurs parce que soo leen waxee da nga leen di dégg
soo leen ne nit ñi xool leen fii même su dee 24 heures dinañ fa xool te seen biir liggéey souvent am na ñoo xamante ne dañ siy wax loo xamante ne même man dama siy jëlee jàngat parce que di ngeen gis lu ñaaw ngeen wax ko ba mu rafet ba dégg-dégg bi du gaañ di ngeen gis loo xamante ne aussi lu baax la ngeen yóbbu ko ba ñi ko war a jot ko loolu aussi vous avez du mérite et élection yi ñu jëm seen taxawaay damay ñaan yàlla mu gën a nekk taxawaay boo xamante ne dina jëriñ Sénégalais yi mu doon presse bi nga xamante ni souvent yenn façon wax yi ñu génnee ko parce que Sénégal ñoo ko bokk Sénégal su yàquwul pour Guinée pour Sénégalais la yàqu donc nañ leen jéem a fexe ba ñun ñëpp ñu nekk benn ñun ñu nekkagul pouvoir jéem a fexe liggéey pour ñu yóbbu ñu pouvoir si kàttanu yàlla ñi nga xamante ne ñoo yor pouvoir xam ne aussi dañ leen dénk pouvoir nañ ko liggéey nu mu gën a jaadoo nu mu gën a rafetee ba ëllëg woy bu rafet topp leen di waaw voilà di leen remercier di leen gërëm da ngeen bàyyi xel nag ADV parce que aujourd'hui foog naa ne matière ressources humaines yi ñu am au sein du parti foog naa ne war na mën a taxaw jël programme ci réew liggéeyal réew mi parce que nous déjà am nañu sax ñu ngi commencé liggéeyal réew mi parce que kenn ku ne soo ñëwee agriculture am na ku ko yor santé am na ku ko yor et puis benn cadre bu restreint boo xamante ne Sénégal en miniature lañ ko tuddee pour jéem a xool nu ñuy travailler pour askan bi demee nekk dans les très meilleures conditions et mu am cohésion sociale di profiter aussi suñu mbokku chrétiens yi di leen ñaanal yàlla seen carême bi yàlla def que lépp lu ñu si jaamu yàlla nangu ko et puis génne lépp fitna may leen kàttan bu ñu ko eggalee ñu nit jullit yi ñu ngi jëm si wàllu weeru koor yàlla may ñu dugg seeg jàmm ak salaam génne seeg jàmm ak salaam mu nangu jaamu yàlla yëpp yàlla yëpp kilifa diine yi yàlla may leen jàmm kilifa réew mi yàlla may ko jàmm parce que su amul jàmm su nekkee si fitna ñun dañu nekk si fitna dana ko yàlla may jàmm ba mu xam nu muy téye réew mi ba ëllëg yàlla su ko kiiwee mu jox ki mu ko war a jox. ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité macha allah waxtaan bi am na solo trop te gis naa ne aussi tamit xam naa ne aussi tamit ñi di internautes yi aussi tamit dinañ ci gis njëriñ aussi tamit ni lañ leen koy defal saa su nekk ci seen biir émission univers politique di dalal ay kàngam tey ñu dalaloon ki nga xam ne moom mooy docteur Mamadou Habibou Diagne nekk président de l'Alliance des Verts moom lañ dalaloon fii tey waxtaan bu am solo nag nii lañ koy defee saa su nekk ci seen site d'information Univers Info TV di leen jox dig daje beneen yoon at beneen invité d'ici là portez-vous bien merci.